Why batay wax ak lo li nga doye sa dom bi digante yaay ak dom loy soné ci ay gelam mané di goma dé ay walay bi yalla baal ma sama dom bi mako bayil ma sama dom bi pour nga dégg dëkk bayil ma sama xam nga yow sax xoluma ñu fi sax am nga dara lu ñu wax yow yow nak légui sax damay wax ngay tontu dima tontu dima ben eh dama ni nga taxaw yow man dina wax ngay taxaw duma tontu yow yow yaay kan bamay tontu dama lay laaj yow yaay tan bama tok sama keur gi bayimako bayima sama dom xana deglu lo luma la wax bayima sama dom bayima sama keur nga sonal nga ma torop guddi nga ñew digg ba ci nga ñew jollal nga ñew sonal nga ma torop torop xale bi sonal nga ma bayima sama dom bi ngir yalla gane ak jëme señ bi bayima sama dom bi tak na la guddi dak la beccal la jang nga ma torop yeen lay waxal seytane yi dañ leen nga xabere jëna sa bi ngeen tax fi di deglo ko ñun do fi ngeen dem di jax seen promay ma ngi xam na ba kenn nekkale fi dem bay sonal na ma torop way ki ma la jël han gundi nga ñew ba ca nga ñew way sama dom bi diñ ko bay yaa la ci ñu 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 la ko ko wa alaykum salaam wa alaykum salaam ah mama musical mo bu ba li na santa pour ndam na assalamu alaykum jidou na I'm not going to go to the hospital.
Lolu bu lori ñeneen ñoo koy raxal ñeeku di yow yow di ma bëgg di raxas moto dem
lima bëgg ci yow neeku la xasma do deeng nga teddu neeku la xasma man da suma neela defal ma li lay defal ma lool lool la wone deeng so bëgge ma contane man lo bëgg wax ma defal la ok man rek man no ma neega rek ñu may la nga lek ñu may lek ba sul nan dama di pour yow rek ak lek yow da ngay lek bay wacc ay lo bëgg ma defal luma bëgg yow noppi rek suma neela sumé ko sumé ko togal togal teddal teddal taxawal taxawal deeng nga lool la bëgg mën naa tax mën naa léegi mën naa toog mën naa tëdda but man lii pour ma simee ko sumay dem tëdda rek laa ko dee ñu nii. Yow soo bëggee tëdd sumi sa lii doo jëgoo lala ñu nii nga tëdd. Waaw xarale rek si kanam tuuti rek damaa dem tëdda. Yow daal lu ma bëgg nga def mooy. Man lu ma la wax defal na loolu. Yow loo bëgg dinaa la ko defaral waaye man it lu ma la wax defal na ko. Mën nga ko wala mënuloo ko? Mën naa ko def. Loolu neex naa di bon. Waaw. Ay sori de. Masa masa. Loo sori? Man doon demal plan la. Amaa laal fii de. Maa ngi seen sax. Mën naa mën ngaa ngi seen. Ay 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 fii ak fii waaw ay fii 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 ak fii waaw waaw ay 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 voilà si kanam la damaa dem tëdd damaa dem tëdd. Da ngaa dem tëdd. Waaw waaw kon bu la neexee mën ngaa jóg léegi dugg si duur si samb ba set jàll ngay tëdd lal nga ne. Waaw waaw damaa dem. Da ngaa tëdd tëdd. Waaw waaw loolu neex na léegi man lii laa bëgg suma la waxee defal ma li ma bëgg nga def ko. Waaw bien loo bëgg wax ma ko ma def ko. Bien ma sang. Dama sang doucement ñu sang. Acum ñu rek.